salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi mbokki murid yi saalixi Sëriñ Tuubaa yi ñëw nañ fii dëkk bi ñëw nañ ci loolu sëñ Fall Ndaw moo fi sañcoon daara léegi nag sëñ Cheikh Kodd mooy xalifa bi waaye sëñ Ousmane la def jëwriñ ji moo ne ci daara ji di ko yeesalaat sëñ Fall nag kiimaan nag yàlla la ci Baye Cheikh Ndaw ndax turandoom day gana si woon na Cheikh Ibra Fall njaarim bi mu ganasee waxtu yor da ko faa wàcc ba ñuy bëgg ji tisbaar mu génn fekk ko fa ne ko sëñ Bambal doomi sëñ Bambal lu muy dox ci wii naaj mun na ko dama doon jàng si taal bi mun na ko taal bi mu naam wàcc ko fa dem ba nga xam ne jul tisbaar li ci des bëriwut maam Cheikh Ibra fekk ko fa ne ko lu la fi indi woon mun na ko damay jàng si taal bi mun na ko taal bi da nga ko fi indi ndax taal bi sëriñ mi ngi mel néew bu ñuy sang doo dégg mukk néew bu ñuy sang mën naa ragal ma tànk yi mbaa loxo yi daal di koy waraat ñaari yoon ne xalaas sëñ Bamba di gën a dina wilaay ga baatin ba leloon na ko ci néegam tayam muy soxna Awa Bousso ndax soxna Awa Bousso ak maam Jaara doom yëkk ak doom wëlu la kon nag kiimaan googu kat sëñ Cheikh Ndaw feeñal na ko ci sëñ Fallou moo nekkoon deuxième xalifa ci waa kër Baye Cheikh Ndaw sëñ Modou Moussa moo ci mag sëñ Fallou Baara Basiru ni waa kër sëñ Tuubaa jiitlee ni la waa kër sëñ Baye Cheikh Ndaw jiitlee sëñ Modou Moussa moo ci mag sëñ Fallou Baara Basiru sëñ Basiru numéro 4 la sëñ Tuubaa 100% coton léegi nag ñu xamal taalibe yi dëkke Mbuur ak Jiwaalo ñi dëkke Mbuur ak sëñ Caan Séeréer ak campement ak sëñ ak corsement looli ñu jàpp ne am na ko fi nekk koo xam ne kii moo fi teewal sëñ Fallu te ci ndigal Cheikh Kodd magam la fi teew bëgg a yeesalaat daara ñu bëgg taalibe yi képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla wala nga bëgg ami milliard na nga def saw ñaq ci daara ji waa Mbuur gépp ak li ko wër ak sëñ Caan Séeréer noo ngi ciy woo mairie Mbuur sëñ Fallu Silla di ci woo ñëpp nag di ci woo sëñ Moussa am sëñ Abdou Sakkoor mi ngi dëkk ci sortie bi booy génn Mbuur taalibe yëpp ñu ngi ni tàll loxo ngir kër gi yeesaat ndax sam faf sëñ Cheikh Ndaw la sëñ Fallu daal borom bagage la woon fii fépp jaaral na ma fi bi ñu lat dem na ma dénk naa la donga yi waaye nga wan ko nga fab sama njaboot gi ànd ak ay journaliste ñu wan leen samp yi ma sampoon loolu de moo nu indi fi waaye xëccoo taalibe bi indi wun fi sëñ Ousmane mooy jëwriñu Cheikh Kodd nag dafa ne ci beneen liggéey waaye jëwri na ma ngi nii muy sëñ Ousmane Ndaw moom nag joxe na kilifteeram ba mu jeex tàkk nee na ma sëñ Bas ma ne ko Fall mu ne ma boo duggoon ci ànd nañ ci dëkk yu bare ba ñëw fii mu ne ma sëñ Bas fii ci barab yi la bokk na nga fi def ñaan am na genn góor guñ fekkoon dafa tawat mu ne ma ñaanal ko ma fa suuf def ci Allahu Rahman ñaanal ko fekk na góor gi daa matal ñetti fan dañ fa maat sëñ Fallu woo ma ne ma génn naa dina man ko dafa matal léegi nag ñu wax taalibe yi nekk Mbuur ak Jiwaalo ak campement ak Sinja Pape Badiane Sinja ak Assa Badiane soxnaam ak Xaadim Diouf Popenguine ñu ngi woo taalibe yëpp ngir ñu jàpp ci daara ji ndax sëñ Cheikh Ndaw sampam du daanu mukk te bàyyi na fi nag ay wénkeer ñu xamal président ne ko na geesu waa kër Baye Cheikh Ndaw man mii maa ko fal maa ko fekk cant ak Moussa Cissé Lo ne ko yaay wut Ablaye Wade loola dara tuxu ci dikk na ba njaarim fekk fa sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ñu ne ko sëñ Bass ak ñu Ndakaaru mu fekk ma kër Fat Baaxum doomi sëñ Wira Baaxum sama soxna mu ne ma sëñ Bass ndax daañu la gis ma ne ko du ngeen ma gis kañ ngeen di jógee njaarim ñu ne ma ginnaaw tisbaar ñoo ngi jëm Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar man leen waaw kon nag léegi lu ngeen fi yor ñu ne am na lu ñu fi yor man na ngeen jox sëñ am ndéeg sëñ Fallu addi kuy seet sëñ Basiru gi sëñ Fallu sëñ Modou Moustapha loo ciy nekk du ngeen joxe addi ñu joxe addi man leen ana Faama Caam géwéri kër Seex ñu ne Faama Caam ak ni man lañ leen jox seen taraanga ñu jox leen man leen li ci des nañ ko yóbbu daara kaamil wala ñu seet kuñ ko jox ma ne kañ nga bëgg a nekk président mu ne ma deuxième tour de defe naa daañ ma ne ko da ngeen dem deuxième tour de Abdoulaye Wade mënu ko jàgg ci premier tour waaye nag yow li saxaar bi ma def bu fekkee lañ ma wanoon sensé wut yaay doon président réew mi ma ne ko léegi nag fan ngeen jëm mu ne Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar ma ne yéen du ngeen ma gis mu ne ma nu ñuy def ba gisal ma ne ko du ngeen ma gis ndax am ngeen hélicoptère ñu ne ma déedéet man leen kon yéen du ngeen ma gis léegi bañ demee ba jógee fa ba joxe addiya sëñ Fallu sëñ Amdi ba noppi départ dem Mbàkke Kajoor ak ñaar Dakar ñu tasewaat kër Cheikh Bass sëñ Abdou Khadir ñu añ ba noppi ma gis moog Cheikh Bass bisu àjjuma ñu toog di waxtaan bu yàgg daal man Cheikh Bass di ubbi si wu julli si wu tàkkusaan ñun daa am gan ma ne gan la ñu ne ceel ba mu génnee ne mu saaloo mu ne ko Mbàkke
mu ne ko nañ dem Mbàkke Kajoor ak Ñaar Daqaar ndax Cheikh Bass nee na sëñ bu julli takkusaan day tëju ma ne tël Moussa Lo ne bëreet ne tël ne Moussa ne persan mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Bass mi ñu doon wër Njaaréem ak Touba mi ngi nii kii moo ne woon ci sama cant ga l'an 2012 yaay wutu Abdoulaye Wade ma ne ko li ma wax du tuxu li saxaar bi ma def yaay wutu Abdoulaye Wade waaye ndax boo gañee ñaata fan ngay ñëw Touba mu ne balaa am ñeenti semaine danaa ñëw Touba ma ne ko booy ñëw da nga fekk man wan poste bi ginnaaw sol maydus bu ñu takk der gu weex solo tengaade sol ay ramsees ak kawas yu xonq ba ma rombee cortège bi jëm kër sëñ Touba gi booba tàllal na ma loxo ba tëdd ci deux capitable bi ni woon ne la nga waxoon def nga ko ma ne ko loolu du baatin dama doon listixaar ba xam koy wut Abdoulaye Wade yow nag yaa ko wutul ma bëgg mu dimbale murid yi li ma gën a ñor nag mooy istati ba nekk Ndar place de France na ko fa jëlee tuddi ko place Amadou Bamba ndax sëñ bi jëf na fa loo xam ne fenn la paraat jëfu ko fa bu ko defut dootuñu am jàmm ba mañ fi jóge dootuñu am jàmm loolu xas naa ko ñaan sëñ Tuubaa defal na ma ko ay Sonko yëpp mënatuñoo jàpp nañ ma jàpp man maa wax li tax man ci man mi laax bi xotti maa ko joxoon ko kenn joxu ko man maa ko nen yaay wut Abdoulaye Wade te kër Cheikh Bass laa ko waxee jox na ma ñaari junni ne ma sama addi ñaari junni càmmoño man ko jox ko magi taalibe yi man sama ñaari junni dama ci sol gasoil dem jaabel nañ xam ne président maa ko fal nee ko na tudde place ba ca Ndar place Cheikh Amadou Bamba bu ko defee dootu am jàmm ñaan naa ko sëñ Tuubaa nangul na ma na ko fa jëlee na fa jëlee istati ba nga xam ne gorom bi Mansour Faye moo ko fa tabaxaat tudde ko place Cheikh Amadou Bamba bu ko defee dootu am jàmm ba nguur gi jeex na sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa moom la mas a feeñ ci face à face du gént dara sëñ Muntaxa rek la sëñ Tuubaa feeñu Poroxaan face à face di ko wan ne ko sëñ Basiru mooy numéro 4 yow yaa ko nekkal ci kaw suuf si kon moo tax sëñ Tuubaa feeñu ko face à face mu di ko bëgg a jox loxo sëñ bi dem kon nag loolu wane na sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa. ci turu Serigne Amdi Ndaw Xalifa Baye Cheikh Ndaw di ko ñaan saa borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ni mu war a taxawoo njaboot gi yëpp mu ngi leen di taxawoo rawatina sama baay bi di ma teg si yoon boobu ba léegi waaw fu ne dugal na ma fa fu ne wan na ma ko daara ji nga xam ne nag moom magam moo ko moomoon nga xam ne da ko dénkoon si la ñëwoon tey jii doon xoolaat barab bi nan lañ ko war a liggéeyee waaw fépp foo xam ne war na see wax na si lu mu si war def tamit def na ko si ba daara ji toll fii ñuy ñaan bépp taalibe fu waay mën a nekk na nga ñëw jàpp si daara ji. sëñ Pape Badiane. soññi ñëpp. sëñ Pape Badiane. sëñ Pape Badiane. ak kii Assou Badiane soxnaam. ak Assou Badiane soxnaam. Sinja. Xaadim Diouf Popenguine. ak taalibe yi nekk Mbour yëpp. ak taalibe yi nekk Mbour. Baye Diarra Sène. Baye Diarra Sène. Maam Diarra Sène. Maam Diarra Sène. ak Talla Sène. ak Talla Sène. ak Moustapha Sène France. ak Moustapha Sène France. ne ko li ñu yor Baye Cheikh Ndaw leen ko jox. ma ngoog ak Assane Ndiaye Mayakom. waaw ak kii jëwriñ ñi ne fii Sinja. Cheikh Diagne Louli moom daal ñu ngi si woon ñëpp bépp taalibe boo xam ne daal yaakaar nga Serigne Cheikh Ndaw ba nga yaakaar ne moom boo defee saw ñàq su mboom ne la ko fay ñu ngi lay wool lu si waaye di kii nag nga woo Serigne Bass Ndaw ak ndigal waaw ak ndigal waaw ndigal mi ne fii ndigal waaw déet Baye Góor noonu waaw Diagne Baye Góor Diagne waaw ñu ngi woon ñëpp neen lu ci waay di joxe na ko jox Baye Góor Diagne waaw daal ko def ci liggéey bi waaw kon ñu féete Ndakaaru moom bu la gisee tamit ñoom tamit mën nañoo basé wu si yow 77 555 65 95 lu ci waay joxe danañ ko ful ay milliards ngeen xam ne Baye Cheikh Ndaw kii maa nag yàlla la ci yoonu murit te moom nee na ñëw na àdduna juróom-ñaari yoon nee na bëtam yi xare Badar la ko def Badar nag mi bëgg ami fan loolu ne wax na ma ko bis bës naa ko ba guddi ma ne ko waa man damaa gis aw ku jundur ci sa tànk bi mu ne Badar la ma dal bal buñ ma fa dóoroon la moo nekk ku jundur boobu bët it pënd bu ma daloon xare Badar moo tax bët yi muuru waaye mu ne ma sëñ Bass mu ne ma diggante Tamba ak Koupante dawal naa ko oto nee na daa génn Tamba lu mel ni ñaari ginaar ta si pare-brise oto bi di ko biij biñ ko biij mënuluñ ko dara mu ne Lamine ba mi koy dawal Lamine mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax yaa ngi gis sa kanam mu ne gisatuma sama kanam mu ne ko jox ma direction bi te pétale yi mu ne ko pétale yi moom lu ma réew vitesse laa mën a dugal ab diir ñooña bàyyi ko ne ko ndax mos xol bu sax ci yàlla ak yonent bi Rasulullaah rek ak sëñ Tuubaa rek kay gàllaaj ñooña bàyyi ko bi mu ñëwee Koumpentoum mën nañ ma yónneel marsasum ci Masamba Diop tak sareet ñëw sëñ bi ne ko nañ wër dëkk bi bu kenn benn oto jàll rëbb yi ma taseel duñ sooy de rëbb yi ma taseel ci diggante Tamba ak Koumpentoum duñ sooy de bu benn oto jàll na ñëpp fanaan am na woto boo xam ne labe yi ñoo ko dawal ab 46 la boo xam ne dañ koo kaar daa teggi wër dëkk bi ba mu ne ba génn Koumpentoum ba mu daanoo fukk wéqu sedd guyi kay faatu
mu ne waxoon naa rëbb yi mën ta seet duñ fay benn oto jàll Baye Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa yekk na ci moom loo xam ne ak Cheikh Ibra kenn xamu ko Baye Cheikh Ndaw it nee na feeg maa ngi fi Cheikh Ibra ngi fi bu ngeen ko noppee gis ay doom ngeen fi gis kon nag Baye Cheikh Ndaw sëñ Tuubaa fàggul na ko Cheikh Ibra fàggul na ko nee na ma it bi may am fukki at ak juróom-ñaar la ma sama baay dàq mu di ma bay loo may dagg dugub ji dégg xaaxoom bi mu dàq ma ci ginnaaw Cheikh Ibra mu ne ko mënta bay mënoo ko da ngay torox Cheikh Ibra génn yaaram mu ne ko faal mu ne ko daan ko bi fi duggoon lu mu wax mu ne sëñ Cheikh Ndaw sëñ Babacar Ndaw la nee na doom ji ñëw sëñ Cheikh Ndaw la dàq mi ngi làqu ci ginnaaw nii bi mu ne lu mu wax nag mu ne mënta bay mënta gor day torox mu ne hee Babacar xaw ma li taxab ci addu mëta sofal mbooloo bu ma amoon doom ca law bi ga mooy maalam law bi daan ne moom lu mu waxaat mu ne nee na doom soxna mu ne téeméer soxnaam ko téeméer musóoram ko topp kooku de xanaa am nay soxna ñu ne waaw mu ne moo ne moom de leneen nekkaat na ci bu ma amoon law bi bu ma amoon doom ca law bi ga mooy maalam law bi daan ne sëñ Cheikh na yekk naa ci moom loo xam ne ba bis penc du sànni naa ko foo xam ne bis penc du laal suuf loolu de Cheikh Ibra wax na ko te tàng jër la wax keroog bis boobu defal naa ko fa mu taxaw ma di toolam nee na marché Kermel daanu fa jëlee fukki junni ñëw Sandaga jël fa juróomi junni ñëw marché Ngalaw boobu marché Asalim amut am fa juróomi junni muy ñaar fukki junni par jour loolu fukki fan yu nekk ñaata la te bàyyiwu fi tabax bàyyiwu fi dara kër gi ci njaarim ñu ngi ko yeesal lépp lu ci waay def dana mel ni Cheikh Ibra Fall moo dellusiwaatoon nga yëkkati sa addiya joxe ko ca kër googu rek ku ca feeñ dootoo nëbb mukk ba faaw nag ku ca nëbb dootoo feeñ mukk ba faaw sëñ di mooy xalifa bi sëñ Basiroo ci topp waaye ñi jiitu nag du ndam ci lenn suñ borom moo dogal kul na sëñ saxaati bu yàlla dañoo jeexal muy sëñ Fallu ak sëñ Basiru muy sëñ Fallu ak sëñ Baara ñoo dem sëñ Basiru moo topp ci sëñam di moo fi ne waaye na la seere na day lépp lu waay def ci kër googu ci njaarim da nga mel ne jant bu soobee yàlla léegi ay doomam ñu ngi fi léegi Soxna Anta moo ci mag Soxna Anta moo ci mag ki ci topp mooy Soxna Ndey Ndaw Soxna Ndey Ndaw Soxna Busa Ndaw ñoo di magam yi doomam yi fi des fi mu ne ak Soxna Maam Say Ndaw ak ñeneen ñi ci des ak Soxna Fan Ndaw ñooñu ay doom lañ ngeen xam ne sëñ Cheikh Ndaw daal sëñ Tuubaa sédd na ko Cheikh Ibra moom lu wér péng sédd na ko kër gi ci njaarim daal lu ci waay def da nga mel ni jantam jolloor boobu bu soobee yàlla ak kër gii ci barab bii nga xam ne sëñ Fallou ko yeesaloon te yaatal rek liggéey bàyyi ma taxoon ndax demoon na buleel dem ca xaaw kër ga ca buleel ca xaya quartier montagne moo ko moom bâtiment baa nga fa waaye foofa day carrière mu ni su faa bay mu wàcc si ba fii nag ci boori Mbuur sanc fi daara doom ji nga xam ne nag mooy Ousmane mooy jëwriñu Cheikh Codé moom lañ indi pour ñu yeesal daara ji lépp lu ci waay def danañ ko ful ba nga am yore milliard ñoo ngi ciy woo meeru Mbuur sëñ Fallou Sylla di ci woo waa Mbuur gépp lu ci waay def rek bu soobee yàlla nga xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa fàttewu ko moom nee na moon bi may am ñaar fukki at ak juróom-ñaar tànk moo dog ci yoon xam turu ndeyam ak turu baayam xam daan texe ak du texe xam kañ lay faatu toog na bis cilmaxa am ku dikk di ko seetloo jox ko juróomi dërëm ne ko seetal ma mu ne ko mbaam du jur cib je baal ba ma wàcc dem ca ña sant Sall fa may dal ci cilmaxa kooka ne ko bu fekkee mën ngaa seet waxal mu ne ko ceen caq ba nga takkoon caq pemme wa ànd ak sa xaritu jëkkër ne ko dañuy jëlu waaye yow ba mënta jëlu man boole ma ak sa xaritu jëkkër bi ba mu ko booleeg moom ñu ñëw cilmaxa asamaan seetagut xaritu jëkkër ji ne ko dama laa soxla mu ne ko nañ dem ñu génn àll ba dem ci mango jëflante fa bañ fa jëflantee mu sumi caq pemme bi wàcc wéeg ko caram mango gi léegi ba mu diggee di ko seetloo mu ne ko tee ngaa bàyyi ba ma wàcc ndax mbaam kat du jur ci marché li nga bëgg day saa yére de mu ne ko bu fekkee xam nga dara waxal mu ne ko ba ngaa nekk sa xaritu jëkkër ba ngeen am fu ngeen doon jëflante di séq li góor war séq ak jigéen caqa pemme ba fa nga ko wékkoon ca caram mango caqa pemme baa nga fay lang mu départ mbooloo mépp topp ko mu dem fekk caqa pemme loolu de bokk na ci kiraama yi def ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax ci rajo ndax loolu ko wax sa disatu ko gëm dem na ci dëkk di fa gane ñu ne ko kooku yàlla cee def li gën mu ne li gën mooy lan ñu ne ko génn àdduna mu ne mbaa dencaguñ ko ñu ne déedéet mu ne nañ ko dugal ci néeg ñu dugal ko ci néeg mu ne kii dañ ko fattoon rek seytaane yee ko fattoon waaye déewul fóonal ko garab muy tisi bay génn ay lumbi deret ngan googee keroog continue ba 10 heures di jot 11 heures kooku wér na soli yéenam reyu nag toggi cere loolu nag ci département Gossas la amee woon kon nag ñu xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa fàddil na ko sëñ Tuubaa nag bu ñuy yéem ñi mu defar bu ñu yéem sëñ bi nañ yéem ñi mu defar ndax am na génn na góor yàlla yoo xam ne def nañ loo xam ne bi yonent defu ko ci kaw suuf kon nag ñu xam ne sëñ Cheikh Ndaw moom sëñ Tuubaa fàddil na ko man nag numéro 4 la sëñ Modou Moussa sëñ Fallou Bara Bassirou maa ngi ñaan taalib yi ku dégg sama wax ji na nga ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi di wér président dañ ko wax ne kon na jëlee istati ba ca Ndar place de France te Mansour Faye tabaxaat ko ne da koy tudde fena la France na ko tudde place Cheikh Modou Bamba bu ñu bëggee jàmm bu ñu ko mën naa xamante ñoom asib dootu ñu am jàmm ba ngor gi jeex ndax wax naa ko gouverneur Ndar
wax naa ko Cheikh Bamba Dièye bind naa leen lettre recommandé leen wax naa ko itam directeur hôpital bu Jannatu Guèye Diouf waxaan naa ko kii kër sëñ bi defoon représentant muy Modou Fall Nayde nee naa leen na ko fa jëlee man maa fa yebal ñeenti kuy ji ñu daane istati ba bu fekk jëlee wuñ ko fa tudd ko place Amadou Bamba du ñu am jàmm président bu fekkee daa bëgg a gagné 3e tour na ma jox dernier modèle Passiro bi mujj a wàcc bëgguma rans bi mujj a wàcc na ma ko jox